waaw mi ngi noonu ndeysaan 5e combat ba nekk noonu ci biir géew bi tey la journée Ouzin Production nekk mercredi 24 avril 2024 waaye yéen nga am 5e combat ci biir géew bi diggante Djimbory sa Gouye Gui bu Djimbory ak kuy fëgg laay kuy fëgg moom ngeen jàkkaarlool moo féete ndeyjoor Gouye Gui bu Djimbory moo féete càmmoñ kuy fëgg kuy fëgg moo ngay fëgg attention kuy fëgg moo ngay dox ci kawam Djimbory Gouye Gui bu Djimbory attention jàppante ne ñoom ñaar roofante ne ñoom ñaar diggante Gouye Gui bu Djimbory ak kuy fëgg attention ña ngay xeex Gouye Gui mu ngi dóor mu sigi attention lu nar a xew Gouye Gui àgg nañ ko fukk arbitre bi atte na arbitre bi sifflé na waaye tamit doon jéem a tànte mbot bu arbitre bi sifflé loolu xam nga ne day jël ndam waaw bépp Gouye Gui jël na leen avertissement dafa génn mi ngi noonu 5e combat ci biir géew bi seen sengor yaa ngi leen di sonal hey ngi naa la mbëri seen galaaj yu bëri da leen di sonal rek jàppante ne waa nañ ñoom ñaar kuy fëgg Gouye Gui waaw kuy fëgg ak Gouye Gui bu Djimbory Gouye Gui bu Djimbory moo nekkee nii kuy fëgg moo féetee ndeyjoor moo la wan càmmoñ attention kuy fëgg génne waat na ko tamit saako yi laa ilaha illallah saa mbalul arbitre bi mi ngi wax ak moom arbitre bi ba du joxe waat avertissement seen Senghor yi nee na ko Senghor yi bii du sa Senghor waaw deuxième avertissement pour Gouye Gui mbër ma jaawale na jël na Senghor jaamu takk mbër ko mbër ma jekk attention arbitre bi sifflé waat na Gouye Gui bu Djimbory ak kuy fëgg mooy borom lu xonq li waaw ci bopp bi waaw ak kuy fëgg kuy fëgg yegsil kuy fëgg waaw moom de moom waaye bu yegsil lu fay fekk ah sànq ba tey mi ngi fëgg de Gouye Gui ak kuy fëgg sànq ba tey mi ngi fëgg de jàppante waat nañ ñoom ñaar attention Gouye Gui ngay dóor attention Gouye Gui kuy fëgg ngay fëgg kuy fëgg ak Gouye Gui bu Djimbory kuy fëgg moo ñëwaat ginnaaw attention ñu ngi demaat ci saako ya defaat léegi moom Gouye Gui am na 3 avertissement kon na def attention moom jàppa waat nañ ñoom ñaar Gouye Gui bu Djimbory après mi ngi naa leen bëri leen demaat nañ ko saako yo attention Gouye Gui nga jéem a plaqué waaye demut ma ngay dóor Gouye Gui bu
Djimbory nekk écurie Djimbory waaye kii fëgg mi ngi nekk écurie Thiaroye-sur-Mer Thiaroye Géej la jógee attention c'est la mi-temps c'est la mi-temps c'est la mi-temps combat yëpp dem mi-temps tey jii la ilaha illallah c'est la mi-temps mi ngi noonu deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaj a commencé waat di dox si digganteeg Gouye Gui bu Djimbory ak kuy fëgg arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante deuxième mi-temps ba nekk noonu arbitre bi sifflé na génn seen diggante Gouye Gui bu Djimbory ak kuy fëgg attention Gouye Gui door na waaw Ndiaga dafa mel ne ñaari xale yi dañoo bëgg a xeex fu mu ne. xale yi waaw Gouye Gui bu Djimbory am na 2 avertissement kan moom Gouye Gui te combat bi Gouye Gui am na 2 avertissement kan moo si Gouye Gui Gouye Gui moom mooy borom lu am kii lu xonq li attention keneen ki mooy kuy fëgg wax nga dëgg kuy fëgg ko léegi laa ilaaha illallaah mais kuy fëgg dafa mën a bëre gis nga action yi muy def te day tànte waaw génn saako yi mën a bëre dina jël avertissement moom am na 2 avertissement moom. borom kii lu xonq li moo am 2 avertissement muy Gouye Gui keneen ki amuloon avertissement waaye dina jël benn ndax génn na mi ngi noonu am na benn avertissement moom kuy fëgg Gouye Gui kuy fëgg ak bébé ak Gouye Gui bu Djimbory kuy fëgg ak Gouye Gui bu école de lutte Djimbory waaw ñoom ñaar combat yi amul round observation teg la Souleymane booba léegi ñu ngi bëre nag ndeysaan booba léegi ñu ngi joxe am njaay joxal Diop kele si kaw kele waaw waaye nee naa la daanaka waxtu yi am na lu des waaye am na lu dem am na lu des gis nga kuy fëgg dafay chercher toujours di bëre si gagnant loolu la bëgg ndax triceps bi da koy liggéey ci biir combat bi te Gouye Gui loolu la war di moytu te saa bu jàppalee def action waaw saa yi action amee da ngay gis moom moo ci ëpp avantage pour ba xaw a mel ni ku bëgg a daan waaw gis nga bi ngi jéem a chercher sëq ñaari loxo ci gagnant jéem a bëreloo adversaire bi def sa mu déséquilibré ko gis nga lim def ni adversaire bi baaxul bu siggee day jug ak yow waaw caxabal na ko waaye caxabal bi daa mooy waaw Gouye Gui caxabal loolu ne waaye caxabal bi daa mooy Gouye Gui mi ngi privilégié xeex bi mais da def attention bañ a topp xeex bi Gouye fëgg ko wóorut laa ilaaha illallah kuy fëgg Souleymane nee na lamb dañ koy waxtaane abi bi sifla na yaram bee tàng non yaram bee tàng mais da arbitre baal waaye ñoom ñaar yaram bee tàng sa morom fekk arbitre sifla na waaw seen yaram yi ñooy tàng des fois kuy fëgg dox bi jëlee ma dox bi waaw kii fëgg waaw avertissement yéen ñaar ñëpp ko avertissement non génn ba génn arbitre bi da leen a baal génn bi xeex bi waaw parce que yaram bee tàng ko jërëjëf arbitre léegi ku ci nekk am nga 2 avertissement ku ci nekk am nga 2 avertissement moom Gouye Gui bu Djimbory kuy fëgg ban écurie la ne kuy fëgg mi nga jógee fële écurie Thiaroye-sur-Mer la jógee Thiaroye-sur-Mer la jógee Ahmed Deme fa lay bàyyeekoo waaw ñoom Ahmed Deme ñoom Reug Reug ñoom ñoo koy indi sax kuy fëgg capitaine moo koy indi waaw bu Thiaroye-sur-Mer attention instant dañoo sonn ndeysaan Gouye Gui moo gën a jot ay loxo waaw ay loxo ay cëre moo gën a jot di déplacé wu bañ a may adversaire bi jàpp dina am avantage ndeysaan ñu ngi taxaw di dégloonte ñoom ñaar mais loo ci mën di dégg lamb ji sulub ne na ba jaddi fi mu ne waaw def na waar
ñoom ñaar ku ci nekk joxe nga li nga mën pour bëgg am ndam. waaw ku ci nekk joxe nga li nga am. pour kuy fëgg ba tey gañoo la bëgg a daal adversaire bi ak tànk. moom day bëgg a jàpp def action. bokkante ne di Souleymane nañ bind lu ma wax kuy fëgg. ndeysaan waaw tànk ak ci gañoo la bëgg a bëree. loolu la bëgg a bëree. waaw mun na la xëcc dóor la tànk fii la mun na la fàq bët la yéeg la sànq ba léegi loolu lay sarse. mais Ranoosu guy gi mooy xaw a posé wu foofu ak ndengeñ bi. looloo ngay dimbali. waaw ak guy gi di dugal. guy gi dafa mën a xeex. gis nga. génne waat na saako yi. mais guy fëgg da ngay jël avertissement. bu jëlee avertissement bi nekk 3e avertissement. jël avertissement. te temps bi léegi mu jeex. waaw. ñu ci 2e mi-temps bi te temps bi léegi mu jeex. nee na ko kase rythme bi. instant bi waaw. gis nga 3e avertissement. am na 3e avertissement ndeysaan. guy gi liiru dese naa liir course bi pour mën a déglu. déglu ko li mu wax. temps bi jeex na ba pare. ok. temps bi li ci des bëreetut. mais nag gis nga attention bërekat dafa mel dafa mën nga am avantage ci ay avertissement am temps bi des ay 3 minutes mu ñëw exploité ko. wóorul ndax boo xoolee fi mu ne ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa sonn mais boo xoolee kuy fëgg ba tey dese na lu mën a jeexal làmb. mu ngi noonu c'est la péta nga temps bi jeex na temps bi jeex na kuy fëgg mooy ñàkk kuy fëgg am na 3 avertissement guy gi am na 2 avertissement ndeysaan guy gi noonu waaye jëloon loolu bëriyee na ndeysaan tey lamba dee waar loo ci xamul moom ci premier mi-temps bi moo jël 2 avertissement la jël mu ñëw ba maintenir ko ndeysaan ci deuxième mi-temps bi jox adversaire am 3 avertissement laay la lamba demee noonu lamb moo demee noonu ndeysaan mais mi ngi noonu guy gi ngi noonu ndeysaan ziar na. maa ngi delloo ziar. mais li nga bëre lan la. waaye sama coach li ma conseillé rek laa bëre. sama coach li ma conseillé rek laa bëre. maa ngi dolli di sant yàlla bu baax a baax a baax. di ñëw sant ñi amu seen fay billaahi ñoo topp si man. ñu ne xale lañ. nañuy jàppale rek bu ñuy jàppale rek ñu dem. billaahi wallaahi maa ngi sant ñoom Tigo maa ngi sant ñoom doomu jàmbur ñoom Père Jimbori sama sotti garage bi abu woon maa ngi koy félicité bu baax a baax di ko sant di nuyu ñëpp di nuyu waa banlieue bi di nuyu askan lamb yëpp. billaahi wallaahi. mais damaa gis simili yi njëkk yi bi ngeen di gëree moom dafa amoon avantage ci sa kaw mooy yaa ëppoon ay avertissement mais fexe nga ba bëre ba liggéey ba moom moo ëppalee avertissement. kii maa ko mën billaahi wallaahi li mu liggéey xaju ci moom. bu ñu bëree ma daan ko bu ñu xeexee ma duma ko. billaahi pour avertissement li ma jël loolu dara ci man mën naa koo récupérer tey récupérer naa ko nii billaahi wallaahi. mais moom dafa mel ni bëre bi la bëggoon yow nga bëgg xeex. moom man loolu xeex bi moom arrangé loo tax ma topp xeex bi moom bëre la bëgg man xeex laa bëgg waaw. c'est un combat bi sama combat ki ma waroon bëreel kooku moo def soog si moto Moussa Thiaré laa waroon bëree anniversaire boobu def soog moo def soog. yàlla na ko yàlla defal ak saafara fu mu tëdd tam mu jiw fa kii du sama anniversaire billaahi wallaahi. nañ ko jox ci ponkal yi nañ ma jox si ponkal yi. mais la moo tax arbitre sifflé nga dem dóor ko. lu tax. arbitre dafa sifflé yéen ñaar ñëpp ngeen dóorante seen yaram moo tàng. non yaram yi daa tàng rek booy door ni moom parfois sa yaram day tàng. mais loolu waaye du dara. waaw neexoon na jaajëf.